barki demb ci rafal bi xamantene au Sénégal président de la République mo génné décret don lo xamantene nak ñun président lu mu wax rek amna fu mu ko tek ci suñu fièvre bi di ñew Sénégal di fièvre bu xamantene fièvre bu garaw ko ñun deug yalla war nañ ci jël ay demim ay mesures mat sekk deug yalla parce que président bu waxé lo rek ñun lay dimbul parce que tamit di nga xépp ben cas mu ñu indi le 1000 cas wax deug yalla ma ngi koy wax parce que Italie 16 cas la amone deug ku ne ni dem na ci ay 10 ay 1000 et quelques cas kon ñu président li ñuy wax ni deug yalla nako ci wara mëna jappalé heure bi moy 8h ñepp dem tok seen kër lool daal la ni won ñun ñi di wax ak yow ay magan naan la demb ma ngi wacc 7h demi la wacc ak sama kër parce que 7h50 kon ma respecté nañ ko ñun ñun ñi mom machallah ma def ma yi tiyani respecté nañ ko mu doon lu xamantene wax deug yalla ñun dañoo yagul yagna yagul nan ko tenir géré ko ni ñaan président nak limu bëgg ci réew mi yalla ko yalla jappalé sëriñ ci ñepp ñu ñaan rek pour affaire bi balala rek xamni balala mu ko dëkkal fenn bu war inshallah yalla dina ko tégg ci barke sey dina ko ku wut fa bi lima ko gisé moy avant 8h dal jël na sama njabot lepp ci bir kër tej sama buntu kër jël len ñom ñepp ku ci ki jaraxas ak saabu bam set jël sama gel bi gido ko ni actuellement ni and na ci parce que ñepp suñu wër guerre mañ sa ko def quoi kenn ku ne ma ñu wax defal say loxo lepp tout te gis na ci lo xamanteni bu ma sañon sax ñi lay continuer quoi bi ngeen récupérer te ji li bu amone sama soxna daf ne ma agression day deñ sacc day deñ lepp day deñ parce que ñepp ñu ngi teud amul dara du dox mais vraiment dal mais suñu wër guerre dal lañu bëgg mom lañu soxla affaire bi nak mom ñu wax deug yalla metti wul ndax tamit nit dañuy wax ni sa wër gi yaram kenn du la gëna ko deug la ñun Sénégal boy xol li ëpp doole bu ñu xëyé dañuy lijeenti ndéggi lijeenti añ lijeenti reer parce que kenn amu fi lo xamni bolo na bo nga mëna dundal sa bop te do gën mais comme nak yalla def na ngir ci aduna bi la xew ci li ëpp doore ci aduna bi boy xol ñu bari dañ leen tejj gënatu ak di leen ko comme yalla dimbi lan nak ñun affaire bi duguna sun rew mais tassu bu ben tass bu am doole bi gaay xol nañ xamné affaire bi dara mënu ko fajj lu dul lan nit ñi tok seeni kër té yalla dimbi lan nu ba sun président bi nga xamni dawal na combination mom neena comme mbir mi tass na bu ngeen xé 6h 18h ngeen préparé pour mëna dugg bala 20h comme yalla def na mu may ñu lor rek dañuy sant yalla té di ñaan yalla tamit bala bi yalla jëlé ko ci aduna bi mo la ci rew ci aduna bi ba ñepp déluat ci jamm nekkat seen aduna mais man wax deug yalla affaire mo man ni ma ko gisé dal jamm la jamm dal la gis jamm wa man gëm na dal ñu defal ni suñu bëgg yaram mbir nak bu wacce mu ta arrange ñepp dina arrange ni du arrange ni mais nak dañuy jëma sansé rek bu démé ba jamm am rek ñepp di la mëna wat seen activité bu jamm amul dal dara do bu jamm amé nak ñepp délu wat seen activité lool dal la gisoon wa vraiment di jappé rek dembu nga xamanteni ci poste de notre def na parce que dembu amna ño xamni dañu wacc mais di dox ñu mu seen rek dembu won ci kambe kambe ñu ci dara mais dañu wacc ñu japp leen door leen toroxal ñu ko nonu ñaw ni tam vraiment ñu ñepp dañu jox pour tax bi nga xamanteni ci mom la chef de l'état pour ñu tay tan tan ko jappalé ko ci li nga parce que jappalé ko moy jappalé fam parce que fièvre bi ni mu def ci daf ko italien daf ko ci rew yépp gis nañ ko mu metti lool ñun ci lool lañuy taxaw mais nak di japp ñu ñu di door vraiment lool ñaw ñu di leen jaajëfal di leen gërëm bu baax baax tay nak wax ñu ko ñu ci wax lool rek mais bu ñu mëne sañu wa ko la tay ñu koy defalé dañu jaajëfal parce que ministre bi dafa nek ko japp ñu la alaman nga fay wala ñu tej nak mais di japp ñu di door lol dal la amone diko ci wax di la remercier di la sante di la gërëm wax ni ñun dal wax deug yalla luñu mëna daw dinañ ko daw 8h mom bu soobe yalla ñu no 7h demi ñu ñëw bu len wacc kon nañu jappalé président bu baax te li ñu jappalé suñu bop la tamit aussi parce que mom bu essayé ñu ñëpp dañu essayé kon nañu ko tey jappalé ñu dal vraiment and na ci parce que même sama boy yi nga xamne dañu taxawal ci ken taxawal ñepp resté lañ te di ñaan yalla tamit bala bi yalla jëlé ko ci aduna bi ko la jëlé ko ci aduna bi ñepp déluat ci jamm nekkat seen aduna
mais man wax deug yalla affaire mo man ni mako gisse dal jamu dal la gisse jamu wa man gem na dal limni defal ni sunu ben yaram mbir nak bu wacce mu ta arrange ñep dina arrange ni du arrange ni mais nak dañu jema sansa rek bu deme ba jamu am rek ñep dina ma ne wat sen activité bu jamu amul dal dara do am bu jamu amé nak ñep delu wat sen activité lo dal la gisse.